الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بآثار إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ngi sant yàlla bu baax tey julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolliwaat ngërëm ci sunu sëriñ Cheikh Ahmad al Khadim te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu tëdd. mbokk yi ñu ngi ndokkeel sunu bopp di leen ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne moo di sangu bis yi te moo di yawmul jumaa. di leen ndokkeel ci weeru yi nga xam ne ci lañ nekk mooy weeru tedd di weeru mag, maanaam mooy weeru saabaan. yàlla weer bi nga xam ne moo gën ci weer yi di weeru ramadaan mooy weer bi nga xam ne ci la ñuy jot njëkk ñu di ko jot, ñu di ko bàyyi xel te di ko waajal bu baax moom ramadaan moom yi. waajtaay bi nag ñu ngi ci bàyyiloo xel mbokk yi ak mbokk yi nga xam ne ñoom ngeen bàyyi ca kër yow ñu di leen bàyyiloo xel buñ ca ci dara jiituwu ci koo ci xamee ne am woon nga bor daaw nga góorgóorlu ci fay ko, ndax koo ci xam ne fayoo ko am na alamaan joo xam ne moom moo la ciy fekk. comme nag kenn ku ne na nga ci bàyyi xel te njaboot yi nga bàyyi gannaaw it boo demee nga bàyyi loolu leen ci xel bu baax a baax. mbokk yi ñu bàyyi xel ne jamono yu ne imaam yi di taxaw ci kam minbar yi di ñu waar di ñu fàttali di ñu dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. dañuy xam ne wax yooyu yi ñuy wax day du aada joo xam ne rek dañoo aadawoo saa yu ñu jullee ak juma ñu ne nañ jiital waxtaan doog a jiit julli. déedéet, dafay loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko santaane, ci la bokk. muy wax joo xam ne ay waare la yoo xam ne dafay delloo nit ñi ci seen borom. muy loo xam ne saa yoo xam ne accident nit ñi war nañoo góorgóorlu ci di ko diglu ak di ko jéem a jëfe ak di ko jot bi. loolu it ñu di ko bàyyi xel ndax ajjuma yu ne ñu waar ñu war nañoo góorgóorlu ba imaam yi li ñuy wax bu mu doon lu ñuy wax lu ñuy waxaat waxtu wu ne ngir gis nañu li ñuy wax du lu ñuy jéem a diglu. dañu bàyyi xel ne adduna moom dund bu gàtt gàtt la te du kërub sax waaye am réew la moo xam ne dañ fay ñëw di fi tukki si rek te ku tukki ku ne soxla nga yóbbal. te la ñuy góorgóorlu ca lañ koy yóbbuloo bu ëllëgee na doon yiw bu baax boo xam ne bu ëllëgee sunu borom buñ ko waree ca kanamam na doon lam ñuy fayee moom aljannatul firdaws. ndax dee moom lu jege la te sunu borom moom mi ngi ñuy fuglu waxtu wu ne te di ñu bàyyi xel te ku ne li ëpp ci sa dund moom wéy na. ndax dañuy wax ne waaye lu ñu gisul lépp dee ko ci gën a jege. ana ñu jiitu woon, ana sunu dëkkandoo yi xamoon, am ne ana maam yi ak maamaat yi. ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf te inna insha allah ñu ñëpp dana leen fekk insha allah. ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. ana lu tey ñu soppi ko ci mbir yi ni ñu soppi ko, ndax dañuy wax ne day ki nga xam ne mbir yi ni ñu soppi ko ak li xewoon démb ak bërki dem wóoru ko, kooku ci taxaw ci kaw minbar di ko jéem a waar du ko mën a waar. kenn ku ne mën ngaa jéem a waaru ca la xewoon démb ak bërki dem nga xam ne loo gis doon am misaal rek lay li ci suñu kanam rek lay misaal. nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax ku ne ci ñun yaa ngi mbébét ay mbébét yoo xam ne xamoon nag da nga ko fekkeem déet. mbébét yooyu it day na ngay bàyyi xel dee mi nga xam ne mi ngi sa kanam te waxtu wu ne mi ngi xëy na dana lu dab te nooyi gi nga nooyi xamoon ma xam ndax dana dem si watal déet. ndax waxtu wu ne ñu gis koo xam ne dafay jàpp aw xew jëm ca te du ci àgg. waxtu wu ne ngi gis ku dëgmal aw yoon àgg jëm ca te du ci àgg. waxtu wu ne ngeen gis ku xëy te du gont, waxtu wu ne ngeen gis ku gont te du fanaan. te kenn ku ne ci ñun wóor na ko ne bu subaa danañ am kuñ denc te wóor bu baax ndax moom lay doon déet. dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. mbokk yi ñu ngi ci weeru màgg ci weeru tedd comme ni ñu ko waxee ci njëlbeenu wax ji mooy weeru saabaan. mooy weer la woo xam ne buñ ci accès war nañoo góorgóorlu ci bu baax a baax ci li ñuy def ci lu baax ci luñ ci gën a man ñu di ko gën a yokk di wattandiku yi nga xam ne moom nañu suñu borom di wattandiku la ñu di ko bàyyi ci jamono ju mën a doon. waaye rawatina bu ñu nekkee ci yenn jamono yi nga xam ne dafa bokk ci jamono yi suñu borom gën a fonk te loolu weer yi da caa bokk
bokk na ci weer yi nga xam ne taamu nañ ci jullit bi bu ñu ci agsee mu di ci woor ñu daal di salaam ne woon ne bu ñu woor bu ñu agsee ci weer Ramadan na ngeen di woor doonte ñetti fan la moom gis nañ ne dañuy wax ne li mu daan woor ci Saabaan daw ko woor ci Rajab mas nañ koo laaj sax ñu wax ko ne ko dañoo gis ne yow day li ngay woor ci Saabaan moo ëpp li ngay woor ci Rajab mu tontu ne boo xoolee nit ñi dañoo gàttal lu ci ngëneel li ne ci Rajab ak Ramadan ba tax bàyyiwu xel Saabaan loolu tax man ma di ci woor nit ñi te xam ne Saabaan ni moom lu am ngëneel la loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bokk na ci lan ci daan waxit day wax ne nit ñi seen jëf yi jamono yi ñu koy yëkkati yoru Saabaan da caa bokk te dama bëgg bu ñu yëkkati samay jëf mu bokk mu fekk ma woor kon bokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te waxtu wu ne ñuy tuubal suñu borom te xam ne ku yaatu yërmande la te lu waaye def lu mu rëy rëy boo ko tuubee mu jéggal la ko amul dara loo xam ne rëy na ci moom lu dul ne doomu aadama bi da koo def ba noppi mu di bàkkaar mu noppi mu woyofal ko moom ci boppam waaye suñu borom moom ku yaatu yërmande la te it ñu ko tuubee danañu jéggal kon nag dañuy góorgóorlu ci di ko tuubal te li ñuy def lépp it nañ koy bàyyi xel ne jëmmam rekk tax buñ topp seytaane mi nga xam ne ab warekat rekk la te waxtu wu ne du yokkat mukk du dellu ginnaaw mukk ci jéem a dellu la gannaaw jàng bi ndax kenn ku ne ci yéen dégg na liñ ciy wax Sëriñ Tuubaa dafay wax na seytaane moom waxtu wu ne da lay xiir ci li la sa borom sant mu bañ nga bañ koo def waaw saa yoo demee ba góorgóorlu ci fexe koo def nag mooy la gaawe ko lii ngay def am na lu lay xaar ci marché ba am na looy def am na gaawal julli ñu ngi fi balaa nangamam nangam boo góorgóorlu ba teewlu ko nag nee na mooy la ngistal ko maanaam bu fexeel ba bu yàlla tax boo góorgóorlu ba xam ne nag yow jëm yàlla ji rekk tax mooy la naw ko nag ndax lii moom li nga def moom yomb ku fexe ba julli ci waxtu wa ba noppi teewlu ko na ko suñu borom santaane ba noppi jëmmam rekk tax loolu nag yow moom naw ko bu ko defee boo ko nawee jëf ci yàlla kon kooku ku naqaree tëdd moom mënuñ ci kenn mënuñ ci musal ku suñu borom taala ba taala kon nag yàlla ñu ci musal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mu ne te guddeeg bëccëg yi nga xam ne ñooy ñi awante di ñëw lépp lu sori woon de mooy lu ñu koy jegeel ndax ku ne ci ñun yaa ngi yàkkamti bis bu war a ñëw ci sa kanam te xamoon ne bis boobu yi nga yàkkamti bu accès de xamal nga sa bis bu dee jege na ndax bis yi la fekk muy gën a avancé sunu dee ni ñu gën a jege loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel sunu borom de lu mu diggee dëgg la te dana ko def lu mu diggee dëgg la te dana ko def te moo ñu dig nañu bis ba ci dee luy ñëw la lu dul benn sikk sàkk moo ñu dig nañu ku ci ne ci yéen danaa wéetal moom comme def na moom rek laa jënd bokk yi nañ ko loolu nañ ko bàyyi xel bu baax waaye nag yàlla nañu suñu borom jéggal yàlla nañu yàlla jéggal ndax kii mooy day ku tuubu ba day suñu borom day meram na ko fay xaar ana ñi moom adduna moom nekkoon wóori adduna yi nga xam ne lu ñu masaa soxla ci àddina jamono yooyu ñu andi leen ko ñun ñëpp léegi ñu ngi ci biir suuf te ñun ñëpp insha allah foofu dañuy mujj rek ñu daal di salaam nee na képp ku wóor ñetti fan ci weeru Saabaan day des na ko yanal benn ci naag yi àjjana yi du ko wàcce lu dul ne da ko tàmbal ci biir àjjana donc yi ku ne xam ne ni ñu ngi ci weer woo xam ne comme ni ma ko waxee woon mooy weeru Saabaan da ciy am bis boo xam ne bis bu ci màgg la bu tedd mooy bis bu fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan te mooy dajeeg bisu suuba bi mooy bis boo xam ne guddi gi yu daal di salaam dafa waxoon ne bu guddi bisu Saabaan ñëwee na ngeen góorgóorlu ci taxaw ci ay naafila ci jégalu ci yàlla waaye nag bu leen xëyee ku ko mën na ko woor ndax guddi la boo xam ne it lu bari ci ay ngëneel xew na ci ndax dañuy wax ne bu jant sooyee suñu borom dana wàcc ba ci asamaani adduna daal di wax ne ku ma jéggal ma jéggal la waaye ku ma ñaan wërsëg ma may la wërsëg muy guddi goo xam ne borom wax na ci lu bari ci ay ngëneel ak jagle yoo xam ne am na ko ku ci dem ci téeram Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu bu na fa fekk ay yu bari ci ay ngëneel yoo xam ne ñu ngi koy wax lu aju ci guddi gi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax moo di bis boo xam ne it mooy bisub suba bi dañu ci fàttali ko jàmbaar di maam Ceerno Ibrahima ñu ñaan suñu borom defal ko ngërëm barke Sëriñ Tuubaa ndax ku ne xam na ne ci jàmbaari lislaam la woon ñi doon taxawu nañ diine ci lu bari te it bokk na ci ñi nga xam ne it saa yu ñu tuddee sëriñ bi xel yu bari dana dem ci moom ndax dañuy wax ne moo nekkoon day joru loxal nday joor ñu ngi koy fàttaliku di ñàkk sàpp ci mbokk yi ñu fàttaliku ko te dolli ko ay ñaan bu baax yàlla ko suñu borom doon ay yërmaale gërëm ak alquran baax di wala ko mu